asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seetaan Académie Minane TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général kullu murid képp ki nga xamante ne bokk nga si njabootu Maam Borom Touba ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay tey bu ngeen ñu gisee fii ñu ngi fii ci waañ wi nga xamante ni mooy waañu Soxna Baali Mountakha moom tamit ñu koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbacké Balla ñu fas yéene fee ànd ak soxna yi nga xamante ni ñoo nekk si waañ wi tey jii di jeudi 30 janvier 2025 fii ci Porokhane ñu nekk si wàccaayu Porokhane tey jii di bis bu sel bis bu màgg di journée xasaayit bi macha allah ñu am ak mbégte taxaw ak yéen fii si waañu Soxna Baali Mountakha bu ko defee dañuy àndandoo ak yéen xool ba xam soxna yi nan la ñu préparé li nga xamante ni mooy bernde yi ci biir waañ wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi ma jóg man sant lillahi sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi bismillahi ma jóg man sant lillahi ñu ñëwal fi bàjjan ci liggéey bi soxna jaara bi parce que yéene ànd ak moom mu mat jawriñu lool mat jawriñu soxna jaara macha allah ñu ne ci waañ wi mu féetali ñu lu ñuy togg ci waañ wi rek mu féetale ñu ko ñu di ko joxe at mu jot ñu ànd koog moom kon dañ koy gën a sant di tuubaat di jéggulu di ñaanal Seex Madu Muntaxa mu yàgg fi lool te wér bàyyi ko xelam ak sagoom ba mu àggale yéene yu mu yéene ci naal ko ci Serigne Touba Xaadim Rasool ak soxna jaara mu àggale lépp te ñu ànd koog moom ak bàjjan Baali Mbacké di suñu yaay di suñu bàjjan sawar nañoo ànd ak moom nag ndax bëgg na soxna jaara lool ba yemale bu ko dara moo waral lii yëpp kon dañ koy gën a sant moom it ko ñaanal mu yàgg fi te wér te yàggal taxawaay bi ñu yàgg koo ànd ak taalibe yi jëwriñ yu jigéen yi ak yu góor yëpp maa ngi nuyuwaale ñëpp di santaale ñëpp di gërëmaale ñëpp di ñaan suñ borom gën ñoo dimbali gën ñoo gindi ci liggéey sëñ Touba ndax loolu rek moo nu ñor ak liggéey soxna jaara ndax loolu rek moo am solo te looloo fi nekk kon yàlla ñu ñaan suñ borom mu gën ñu cee saxal gën ñu cee dëgëral gën ñu cee kattanal te dooleel nu wërsëgal nu xéewal ñu koy defee te ànd ko moom ñaan suñ borom nag mu yàgg ñoo jiite moom bàjjen Baali ak Cheikh Amadou Mountakha topp ci seen ginnaaw rek suñu yaay soxna Xadi Mbay mi ngi nii ak soxna Baali Gueye ñooy jëwriñ yu mag yi waaye ñoom ñoo ma sas ne naa wax yéen waaye li may wax mënuma ci dara ñoo ma ko gën a xam xañ na yéen a ji liy génn ci xol bi xañ na moom lépp mënee su koo matale waaye nag dañuy jëm rek di sant rek tey gërëm di ñaan yàlla yàggal nu fi yàgg koo téewe téeméeri at nag yu teg fanweer ak ñett te ànd ak wér ak wérle ak kattan di ko ñaanal taalibe yëpp di si jiital suñu waajur yi di si ñaanal taalibe yi ñaan njaboot gi yal na yàlla dimbali ci gineen nu saxal ni ci jub ak jaamu yàlla ak liggéey sëñ Touba jërëjëf mu sëñ Mountakha dëkk ko lax ka Alaaji Taala Seck jëwriñ sëñ Mountakha ci Abidjan ak Sénégal ñoo ñëwaat fii nag waaye suñ ñëw fi yàgg na ëpp na ñaar fukki at de wala ay sabru sëñ Mbacké Maram maay weccikoonu soxna Baali weccikoonu ba tey li muy defa defe na ñun kenn waruñ cee jiitu wala si yàlla nañ fi yàgg ci barke Cheikh Mountakha ñàgg seen ginnaaw nag di jaamu yàlla liggéeyal borom Touba lii nag moom li fi indi moom mooy suñu xasit bi rek te nag ku fi ñëw na doo ko rëccu at moo ñëwee rek su demee ne danga may taxaw yaa ndey bu damay dem yaa ndey bu damay dem kon dañ cee sant yàlla bu baax di ñaanal Cheikh Mountakha ak soxna Baali ñu yàgg ci ginnaaw ñu yàgg seen ginnaaw di jaamu yàlla liggéeyal borom Touba yàgg fee ñëw lool nag ñun fàttewuñ ñu te ñun sax léegi dañoo màgg ñun suñu kanam yi ndat bi dafa jeex waaye teyal ñu gën a bëgg teyal ñu gën a teg place ndax dafa dëgg yàlla ñoom jigadiwuñ ñu waaye ñun jigadiwuñ leen ndax nag ban fi ñu day ñëw yàgg na dafa dalee ñëw di togg ci kër Sëñ Mountakha gi ëpp na juróom fukki at daman sama doom ji ma doon boot sama doom ji ma mboot may tënc ci kër Sëñ Mountakha gi am na ñaari jabar léegi kon léegi du tey waaye moom nañ ñoo fàtte waaye ñu sant yàlla bu baax nag sant nag daayira bii ma àndal di sant ñi ma bokkal kër gi nga xam ne ñun la woon démb booba sa daayira bi amagul ko dama daan yor sama këll rek bu àjjuma may dem marché àjjuma maam jaar ma ñu bisee ci kër gi nag dematoo fenn ci laa sos daayira bi waaye daayira bi kaar macha allah dafa mel ne ci kër gi lañ bokk
kon ngeen yàlla dool ni jàmm saxam lu jàmm yàlla liggéey borom Tuubaa ñun daal dañoo sant rek ñaa sant rek lañ def barke Cheikh Mountakha waaw lañ def barke Cheikh Mountakha sant ñëpp nag doom li may damay juum waaye ñi ma àndal ñëpp ko ne ba ci man damay ne sant waaw soxna Bali moom ci laay tàmbale ci laay yem ndax yàgg nañu te moon nañoo reye waaye ñun moom rek ndigalam la ñuy déglu soxna Bali daal ndigalam la ñuy déglu ñun àlli soxna Bali lañ àlli sëñ Mountakha àlli soxna Bali lañ ndigal rek la ñuy déglu soxna Bali day bu ne guddi na ñu ne guddi na bu ne naañ na ñu naañ na fu mu dem kër sëñ Mountakha képp kay tax lañ fi njëkk a toog guddi googu ak benn bànn feer benn néeg sëñ Mountakha bi nekk néeg soxna Bali nekk ñu baasal ñu nekk ay xale yu ndaw ànd ak moom mosuñoo sens li muy def naan waa kër Alaaji Taal mooy sama magi borom kër ak ndey mi ñoo bokkoon benn kër bu nu wàcc ba nekkee mag dem kenn ku ne am sama kaanu bopp ba ndigalam bi dañuy dégg muy guddi muy bëccëg muy soo muy ngoor mu ñu wooyee rek bàyyi nañ loolu noonu def ñëw ci moom waaw ndax gannaaw yàlla ñoom la ñu yaakaar àddina ak àllaaxira di ñaan nag ànd bi yàgg sëñ Mountakha bi téeméeri at ko fekk ba ñëw soxna Bali nekk seen gannaaw yàlla may ñu addi njaboot bi ci àll bi yàlla barke may leen xewal lu ñu am ñoo def ko sëñ Mountakha barke sëñ Bassir ci ndigalul sëriñ Mountakha ak sëriñ Hamsatou ak soxna Bali yaayi daara ji nga xamante si nii mooy Baye Fall bu Maam Jaara Bousso di jàmbaar joo xam ni képp ku ànd ak moom te bëgg a jariñu mën ngaa jariñu ca na nga ko bëggee sooy xool ci moom ndax moom amul ku dul soxna Jaara ak sëriñ bi bëggul ku dul ñoom it damay faral di dégg ci ay waxam muy wax ni képp ku ma bëgg a ku bëgg gis sama mbégte wala sama contentement fekk ma Porokhane ku ma fekk Porokhane ne xolam di seddee su ko jaam ñi doon xam bis bi su ñëwee nit du ko rate waaye nag ñu ngi ciy nekk ànd koog moom ànd bu rafet a rafet ndax damaa xam ni ku xool ci moom war a gën a mën a góorgóorlu sëñ Tuubaa sama maam doy na sëkk sëñ Sooy booy sama wajur doy na sëkk sëriñ Mountakha sama jëwriñ doy na sëkk waaye loolu lépp da koo jël jaay ko def ko ak taalibe léegi ci suba bi ma yewee dama waaru ndax damaa ñëw fekk mu toog fii maa ngi koy dégg sax naan ko bàjjen mënoon ngaa dallu mu ne ma liggéey bi moom jërul amul dallu ndax biig ñu nag moom a nekkandoo fii ci conférence bu am solo bi ñu doon def di ci waxtaanee baax yi soxna Jaara ak jaar yi soxna Jaara Bousso kilifa yu bari teewa ko ci ndigalul sëriñ Abdou Samad moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ci xalaat boobu mu am ba def bis boobu yàlla na ko ci yàlla suñu borom defal tawfeex ba lépp loo xamante si ni ñoom taxoon na ñu koy def yàlla na suñu borom defal tawfeex def ko ay yiw sotti ko ci seen i kaw ak seen kaw yi njaboot kaw murit yëpp ak jullit yëpp dëgg yàlla am na solo lool soxna si bi ma ko fekkee fii sama yaram dafa daw ndax damaa xam ni wax dëgg yàlla bi conférence bi jeexee dafa dem toog ci ëtt ba di lijjanti dépasse yaag yeneen ñu xëy suba yow fekk ko mu toog fii kon war nañoo gën a takkaat sunu laxasaay gën a xam ne liggéeyal Serigne Touba rek a fi nekk ak liggéeyal Soxna Jaara waaw ndax comme ni ko ñang waxee rek Soxna Jaara góor mën na koo roy jigéen mën na koo roy kon bu ko góor ñi bàyyee ak jigéen ñi bu ko jigéen ñi bàyyee ak góor ñi ñëpp ànd roy Soxna Jaara ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nekk ci Sonde xasida bi nii di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci tawfeex defal ñu ci ay ngëneel ci ñi toog ñoom Sëñ Taala ñi ak Sëñ Mor Seck yi ñëpp xam ñun moo na jaboote ba ci Alaaji doon sabóor moo na jaboote moo ni liggéeyloo moo na xirat Soxna Jaara ko loolu tawfeex la mën nanoo xàmmee lu am tawfeex ji waaye ndokk bi ñu xàmmee jigéen ji nga xamante ni góor ak jigéen a ci yem barki démb rek ci conférence bi am na ko wax ba ni soxna si jigéen mën na koo roy góor mën na koo roy kon alhamdulilah bi ñu yàlla boole ci njabootam ñu nekk ci liggéey bi di sàkku tiyaaba alhamdulilah kon soxna si yàlla xiir ñu ci moom yàlla guddal fanu soxna Bali mi nga xamante ni ku ñëw Porokhane sa xel jàpp soxna Bali Mountakha nga ñëw fii jaar ko ci moom mu ñaanal la boo ci jógee jaar ca maamam ci tedd ji nga xamante ni moo woote bis bi yàlla defal la lépp la ko kon màggal gi daal alhamdulilah rabbi gis nga ci préparation bi nag ndax it waa ngi nii tey la bisu xasida bi nga xamante ni moom la ko rakkam ju baax ji defal sëñ Hamsatou Mbacké bis bu am solo di gën a taaral màggal gi ndax saa bu Porokhane ñëwee rek sa xel dem ci bisu xasida te loolu lépp it liy feeñal taaru màggal gi la kon yàlla na yàgg yàlla na sax yàlla fi yàlla bàyyi Cheikh Mouhamadoul Mountakha wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw bis xasida bi nag taxawaay bi gis nga ni ñu ko defee chaque année ndax day gën a dolliku ndax pas-pas bi ndax
dafa neex comme ni ma la ko waxee nii nag taarub lislaam la taarub yoon wi la taarub li taaral gën a màggal gi moo tax gis nga gars yi ñu mobilisé woo chaque année nii def ay hôtesse ñëw teel a ñëw ci kër Maam Jaara gi ñu ne ci liggéey bi organisation bi bañ a am benn faay lépp baax ngir rek feeñal taarub màggal gi nga xamante ni soxna si moom la ko yàlla digal muy génn jigéen bu am màggal gi kon loolu alhamdulilah taxawaay yi daal ñu ngi ci yàlla nu yàlla gën a dimbali waaye chaque jour daal dañuy bëgg mu gën a yokk chaque année ak furu màggal gi fekkaate te dañuy ñaan mu gën ñu fee fekk saa bu ñëwee day gën a doole conférence bii tey ñu ngi koy door a commencé démb ñu ngi door a am ci màggal gi waaye dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk gën a dolliku yàlla bàyyi fi kilifa yëpp njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp ñu yàgg ko tax. jërë ngeen jëf mbokk yi lii leen indiloon fii si waañu soxna Bally Mountakha ànd fi woon ak sunu soxna yu baax yi nga xamante ni ñoo nekk si waañ bi ñu leen di jox dig daje ba ci kanam incha allah ak yeneen i programme jërë ngeen jëf.